alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala sayyidil mursalin sayyidina walana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. bokk jullit yi ñu ngi sant sunu borom di julli ci sayyidina Muhammad di leen nuyu di leen ndokkeel di baal ñëpp àq di soññ sama bopp di leen soññ ci ragal yàlla. gannaaw loolu bokk jullit yi sunu borom mawlana tabaraka wa taala mi ngi nuy fàttali dig bi nga xam ne moom la digga dajeek mboolem jaam ñi mu bind ëllëg te dig boobu bari na loolu mu koy tudd ci téere bii di alquran karim di wax ne yaa ayyuhan naasu inna wa'dallahi haqq wala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur. mu ne yéen nit ñi na ngeen xam ne dig bi sunu borom digga dajeek yéen dig bu dëggu la. kon dunduk adduna gi bu mu leen wor waaye bu mu leen wor ci yàlla aji wor yi muy seytaane. lan mooy digul sunu borom moom la ca jiitu mooy dee mooy bàmmeel mooy dekk mooy isaab mooy peeseel la say jëf mooy jéggi siraat. kon waajal ko yow jullit bi waajal ko ci njëkkanteeg say waxtu ci jëf ci lu baax bu la kenn taxa sàggana say waxtu. moytul wori adduna wari adduna mooy tax ngay sàggana say waxtu ci neen. bokk yi dig boobu lu ñuy waajal la ndax mi ngi gën a jege waxtu wu nekk. kon nañu ko waajale gëm yàlla ak jëf ju rafet bu nu adduna war mukk ba ñu fàtte dee ak bàmmeel ak dekk ak jàkkaarloog sunu borom ak réglé ak fay jëf ju rafet ak mbugal ci jëf ju ñaaw. dëgg bu nekk ci kanam la amul benn sikk ne mi ngi ñëw. adduna nag mooy naxe doomu aadama ci gëmloo ko ne jógee góor fi mën ngaa def lu la neex doonte bët bu set nga gunge sa bokk ci armée yi ñu suul ko daf lay gëmloo ne lay yóbbu kooku yóbbuwu la yow. bu dee tawat mu ne la yow tawat nekkul ci yow dara dalu la nga gëm ne kon yow faatoo góor. wala mu ne la fàttaloo dee jaare ko ci bànneexi adduna ak matériel ak yëngu jamono ak yàggu jamono. wala mu jaare ko ci gëm-gëm bu amul dalil te mooy yi ñuy dégg léegi ku takk lii gudd fan ku xool lii gudd fan ku wax lii gudd fan ku raay lii yàgg àdduna ba nga gëm ne faatoo ko te bokk yi dig bu jeex jotewul dara ak tawat amul garab kenn mënu koo mocc amul ñaan amul genn gàllaaj koy takk ba mucc ci bu dig ba jotee wuy ji rek moo fa sës. kallaa isaa balaqati taraaxi wa qiila marra wa sanna annahu al-firaaq. kenn amul garabam. su dee waree saytaane nag moom daf lay fàttaloo say war-war soo ëllëgee mu ànd ak yow sawaraw saxeer waliyaasu billaah. moo tax borom bi nee na saytaane seenub noonu jàppe leen ko seenub noonu kon nañu ko sori bu ñu jaxasoog moom ndax sab noonu saa boo jaxasoog moom fexeel ko yomb ko. sunu borom li mu bind bari na waaye seytaane benn noonu la ci am muy doomu aadama. fexeel ko mooy yitteem guddi ak bëccëg waxtu wu ne mi ngi fexeel doomu aadama ngir bëgg boo jàkku ngir bëgg a ànd ak moom fa mu jëm ëllëg ndax moom xam na fa mu jëm te borom kattan la ndax mi ngi nuy gis moom mook ñam àndal mënuñu koo gis. innahu yareekum huwa wa xabiiruhu min haysu laa tarawnahum. sa noon bu lay gis waxtu wu nekk te mënoo koo gis nag mat naa bàyyi xel. sunu borom nee na li muy feesale jahannama ëllëg mooy saytaane ak ñi ko topp. la an na jahannama minka wa mimman tabi'aka. ñu jàng ci ne toppe ki ngay topp bala nga koo topp gëstul bu baax ba xam fa mu jëm bala nga koo topp ndax fa mu jëm fa nga jëm ëllëg. ñu jàng ci ne ba tey topp ci gannaaw ku bon su taxee nga bokk ak moom añub mbonam ko kon ku topp ku baax ci mbaaxam nga soo ëllëgee nga war a mën a yaakaar bokk ak moom añub mbaaxam nga. li ma ta bàyyi xel rek mooy tànn bu baax ki ngay topp ci gannaaw na doon ko jub na doon ko ragal yàlla te bul ko topp ci lu dul ñaar yi. bul yaakaar mukk itam ne am na lu mu la mën a jëfaaleel ci mbaax lu ñu lay fay soo ëllëgee. ki nga topp ay jëfam moo ko moom yow say jëf nga moom. netti ne Sëriñ Tuubaa daan na wax ne man jaamul ma kenn yàlla sama bopp laay jaamul yàlla te loolu nag mooy dëgg. mbokk yi saytaan waxtu wu nekk mi ngi fexeel doomu aadama rawatina ki gëm yàlla ci bëgg a neenal pas-pasam
ak di ko xiirtal ci wax ju bon ak jëf ju ñaaw ngir ëllëg mu ànd ak moom sawara. bokk jullit yi ki fexe ba génne say maam aljanna andi leen ci coono àdduna lu mu la dil ay wor la te seytaane amagul li mu bëgg lépp waaye yàq na lu bari ndax nit ñi wax nañoo bokk lu ñu gëm bokk ak jub suñu mënul a déggoo àddunaa ci rax ak yàqu seytaane te ñàkk a déggoo fi ci jullit ñi ak ñoom rek ñooy ko dese ñi ci des ñëpp déggoo nañu muy fokkat yi ñi nekk ci lu naqari yàlla ñëpp déggoo nañu ñi ngi defi groupe di gise di xalaat di boole seen bopp lu ca waaye nekk ñëpp nekk ca waaye su dee ñun jullit ñi ñoo gis ber nañu seen groupe bu bopp di duufal seen bopp di xeeb seen naw la loo xamal sa mbokk ci lu ñaaw nga génne ko ci penc bi soo ko xamulu dara nga sosal ko ko lépp ngir àdduna ak ñàkk a déggoo te moo ne wax ju rafet yuy jariñe bokk na ci sarax yu ñu nangu yi alayhi salaatu wassalaam nee na jëf njëkk sarax la te loolu dara jiituwu ca wuutu sa mbokkum jullit fu mu nekkul ci deram te loolu dara jiituwu ca di dogal sa mbokk ngànt ci su jëfee lu mu wóor la jëf nga jàppe ko njuumte wala ñàkk a xam waaye ak nit ci su jëfee aw yiw nga ne kawam ak biiram bokkewul su dee lu ñaaw nga ne attan na ko wala attan na lu ko ëpp te wuutu sa mbokkum jullit ci sàmmal ko deram fu mu nekkul mbégte yu bari la soo wéetee ba xalaat ko mbégteem xol nga cay amee waaye moom su nga déggee teg la fu gën a kawe xamu la tegoon tagg wu tey dafay yokk mbégteem xol am na kàddu yooyu teg ko ci derut nit dóor ko xeet ci bopp moo ko gën a woyof te yii yëpp xol bu feebar moo koy sabab kàddu gu tey ci xol bu defar lay bawoo moo jiwu cim tooba ñooyam su tawee foofu am ca lu sax te doomu aadama wala boog li ci ëpp dañuy nëbb seeni jëf yu ñaaw di fësal seen jëf yu rafet kon ni nga def ba xamal ko li muy nëbb defoon yitte ci xamal ko lu rafet li muy feeñal moo ko gën te ku maanu war a maanu ci may nit ñi ak seeni mooy ndax ñaar yëpp xam ko amul la benn njëriñ te day feeñal sa ñàkk a maanu yow te ñàkk a maanu mi ngi bokk ci sikk yu mag yi kàddu gu rafet ci xol bu feesee ngëm yàlla lay jóge bokk yi fi ñu toll ci jamono ji léegi ku bëgg a mucc da ngay fexe ba wax joo dégg te sa yoon nekku ca bu te sa yoon nekk bul ci am lenn looy lijjanti nañu bàyyi xel ci nag suñuy dajeek sunu borom ci rendez-vous bu rëy bi mu am ak noonu ñëpp kenn ku nekk li nga ëmb ci sa xol di nga ko fa yóbbaale su boobaa su dee lu rafet di fay bu rafet su dee lu ñaaw di mbugal mu tar àdduna lu jur a xëccoo nekk fi rawatina ci jullit te xëccoo boo fi dégg àddunaa ko waral lépp ci doomu aadama yi seen xel day dox di xool ca kanam te du geesu mukk te xel su fekkee ne du geesu day fàttale mu jëfal démb du xalaat lu bari te war nañuy xalaat bu baax bokk yi ñi dëkke woon àdduna te jiitu junni ci daje bi ñu war a daje ak sunu borom armée yoo dem tey dafay mel ni àdduna dafa tukki ndax koo xam ci àdduna ak loo mën a xam ca moom yaa ngi dox ci kaw bàmmeelu ku ko ëppale la nekk ca moom muy am muy daraja muy taar muy baat muy loo mën a xalaat am na ku ko ëppale woon te tey mi ngi tëdd ci biir bàmmeelam ndox maa ngi taw ci kawam ñax maa ngi sax ci kaw bàmmeelam te du yëngu kon nga war a xam ne kàttan genn la kenn moo ko yore muy Mawlana tabaraka wa taala jafe loolu ni war a ko doon jëmi musulma amin